أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان إبليس الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم jërëjëfati sëñ Tuubaa jërë am maam Cheikh Ibra Fall gannaaw bon santaate suñu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dellu di jaajëfal jëwriñu borom Tuubaa mi nga xam ne mooy sëñ Tuubaa di ñaan suñu borom moom mi dara tawul yàlla na fi dolli bàyyi Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ak Serigne Aboul Mbacké Baraka yaakaar naa ne nag jotaay bu ne day am kilifa waaye tey sunu jotaayu tey jii kilifa gi mooy soxna Mame Faty Mbacké moom sëñ Fallu soxna Mame Faty xaar yàlla yaakaar naa nag li Cheikh Samba Diarra Mbaye doon wax naan siwal mbakki na hum saadaatuna abadan nga xam ni doo ñoom du yow yaaram bi naam faal kon yaakaar naa tey ñu ngi koy siyaaraat Mbacké bu baax a baax di ko yéegu waayam di ko wàcce waayam tey nag plateau spécial Kazu Rajab la yaakaar naa ci wàccaayu màggal gi du nu sore nag dañuy ubbee jotaay gi xasida ngir wax fa dëgg yàlla moom Mbacké ci loolu la ne Serigne Fallou ci loolu la ne Sëñ Tuubaa ci loolu la ne kon baax na dinañ jox suñu jëriñ mu ubbi jotaay beeg xasida bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم صلاة الرحيم لم يصل خير رحماني على عبد باخ سات نروه وجسماني صلاة الرحيم لم يصل خير رحماني على عبد باخ سا نروه وجسماني فرغت بأن الله ربي وحاسمي وأنا مخفاخات أماني بإحساني رفعت إلى الماحي سلوكي ومدلي من الله ما قد خاوى بخن كل إنساني مدعوت إلى سلعرس بالمنتخى يدي ولما درى بالواجر من خير ميساني دعاني لمتقي ما صلاتي على النبي وداد ولي قد ساوى وانا سجحي وميساني هويت رضا ربي وردوان صافه عليه صلاة الله في كل أحياني مرادي كوني عبد ربي خديمه عليه سلام الله من لا أحياني هويت كتابا من قد جاء منسلا نفع لسوى ساتي به كل سيطاني متى وصل آياتي كتاب الذي به حتى ناتتب نفسي وهمري وأوتاني دهانا لسكر الله حودي إلى النبي بخدمة فاخت به خير جيراني ألوف صلاة ما سلام بلا انتهاء على عبد باخ ساوى نروه وجسماني سخنا Mame Faty Mbacké jàmbaari l'islam nga di su gor muñ teyaatu lewet yaakaari ñépp nga ndax doo gant te doo gënale soxna Mame Faty Mbacké jàmbaari l'islam la di su gor muñ teyaatu lewet yaakaari ñépp nga ndax doo gant te doo gënale soxna Mame Faty Mbacké yaa yaatu te yaa mën a muñ yaa noppi te yaa bari jom baayam ba Seex Fàllilu
toggu jox ko muy séddale soxna maam Faati Mbàkke moom kër gu sedd la neex na meññete moom te du ragitam yaa boot ñi baax ak ñi bon boot ma mën ak ñu tële soxna maam Faati Mbàkke mi ku fekk ay jamonoom jàppal te ngoy bu dëgër dara jaliñ moom du la lor soxna maam Faati Mbàkke ca kanam jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. macha allah ci noonee rek la ñuy siyaare waale ba léegi soxna maam Faati Mbàkke di ko joxaale siyaare ñiy seetaan ñëpp wax fa dëgg yàlla ngir yaakaar naa nag suñu xel war na mën a dal bu fekkee dañu jub Kazu Rajab jub màggal yaakaar naa nag toog ak njabootu sëñ Fallu yéen it macha allah ngeen di seetaan nii am ko en direct yaakaar naa nag suñu xel war na mën a dal émission bi nag tey danañ ci ànd ak incha allah sëñ Amdi Ñing sëñ Amdi nag wax fa dëgg yàlla di jàmbaaru sëñ Tuubaa sëñ Amdi di macha allah liggéey ko sëñ Tuubaa ci tool bii di xam-xam macha allah te yaakaar naa lu ñor sëriñ bi la waaye nag lu njëkk ñu ñëw ci moom yaakaar naa waatul bu yoo tamit abwaabiha kër gu ne dafa am bunt te yaakaar naa suñu jëriñ na ngi nii toog mu jëriñ Pape Maguette jëriñ bismillah loo boo ci mënee sànni ay kàddu. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu ñaan ci yàlla ak baaxug yàlla yàlla na sama borom yàggal fi Cheikh Mahamadul Muntaxa ziar bu baax sëriñ Amdi Modou Mbenda di ko ñaanal yàlla sama borom yàggal ko di ziar bu baax sëriñ Abo Baraka mi nga xam ne moo toog toogaay Cheikh Mahamadul Fadal yàlla na sama borom yàggal ko te wéral ko di ziar bu baax soxna Maam Faati Mbàkke di ñaan ci doole Cheikh Ahmadou Bamba barkeb sëñ Modou Moussa Falilu sama borom dolli ko wér te yàggal ko di leen nuyu bu baax di ziar bu baax waa télé bi te di leen ñaanal yàlla di tàmbalee ci kilifa gi ak mboolem yéen ñi ciy liggéey sama borom defal leen tawféex di wax rek ne li nga xam ne nii moom la ñu fas yéene muy bésub Cheikh Mouhamadoul Fadal di ñaan di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Moustapha Falilou mi nga xam ne tey jii bu nu amee Kazu Rajab nañ ko sant sëñ Modou ndax moo ko ñaan sëñ Fallu ndax fi mu toll nii sëñ Fallu diir mi fi nekk amutoon lu màggaluk sëñ Touba gi amutoon lu liggéey sëñ Touba sëñ Cheikh Assou Faye daana wax ne ànd naag sëñ Modou Moussa Fall ñu dem ci sëñ Fallu ne ko dañ laa bëggal bis sëñ Fallu ne ko boo ko bëggee mu ne ko Mbàkke bis bin la amee ndax buñ la amutoon dara duñu jar sëñ Fallu ne ko nangul naa la ko kon sëñ Modou Bousso Dieng moo tax nu am Kazu Rajab mais tey jii sëñ Fallu moo tax nu am màggalu Touba waaye sëriñ Modou Bousso Dieng moo tax nu am màggalu Kazu Rajab nga xam ne moom la mu waxoon ne may sëñ Touba ma fi jógee ku ngeen gis doomi sëñ Touba la waaye man yi may sëñ Touba booba sëñ Modou day doomi sëñ Touba ndax la sëñ Fallu waroon defal ko sëñ Touba di sëñ Touba léegi sëñ Modou moo ko defal sëñ Fallu di sëñ Fallu moom moo waral ñu koy siyaare bu baax te di ñaan yàlla na yàlla dool leeram taasu ci barkam te daara ji daara yi sëñ Modou lu leen leeral nag am na ci loo xam ne lu ci mat a leeral incha allahu rabbi sëñ am di dina ko leeral su ko defee di siyaar ku baax ki di ko ñaanal yàlla sama borom dogal dellu ko tawféex te di siyaar ñëpp rek incha allahu rabbi bu soobee yàlla macha allah yaakaar naa nag duñ ci soreeti ndax sànq ba léegi yaakaar naa yéen a ngi xaar sëñ Amdi ñoo ngi lay ziara la bàyyi nga saafanteeg ñi seetaan akasa aouzu billahi min alsheytani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard wa jaala alzulumati wannuur summa allazina kafaru bi rabbihim yaadiluun huwa allazi xalaqakum min tinin summa qada ajalan wa ajalun musamma indahu summa antum tamtaruun wa huwa allahu fi lsamawati wa fi l ard yaclamu sirrakum wa jahrakum wa yaclamu ma takshibuun awsil salaamayka li abdika almuqim muhammadin wa huwa siraatu almustaqim wa radiyallahu an seyxina ahmad alxadim wa ala xutwatina alazim maam cheikh ibrahima fall barkeb soxna maam Faati Mbàkke Faadilu mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyób jullit ak mbokkum jullitam di leen nuyu ci nuyób taalibe ak mbokkum taalibeem di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi yëpp di ñaanal a sayxu Muhammadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi kartanal ko ba yéeneem ak i mébétam ak i naalam ci sëriñ bi yëpp mu àggale ko ba naal yeneen ba àggalewaat ko ci darajey sëriñ bi ak mboolem njabootuk sëriñ Tuubaa gi yëpp bëgg Bamba sa tur bi neex na macha allah ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci teew ci jataay bi rawatina ci barab bu màgg bi fii ci kër soxna maam Faati Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadou Fadal
muy suñu sëriñ xam naa am nga tawfeex ju rëy rëy am nga tawfeex ju rëy ci mi ngi noonu am nga taw moom moo baax rek ndeysaan kon Mbàkke ñi ngi lay ñaanal sa bisub waajur wu sell wi nga yéene yi nga ci am ak mébét yi nga ci am yëpp suñ borom kartanal la ba loo ci yéene rek nga defee ko noonu waaye ànd ko ak mboolem taalibe yëpp di am mbégte bu baax a baax ci siyaar suñu kilifa jëwriñ Pam Maguette moom mooy kilifa kër gi comme ni nga ko waxee noonu rek la demee ak soxna yi fi nekk Ndey Binta maa ngi lay ziar ak soxna Mbenn mooy jëwriñu soxna yi gis nga moom tam ak Baye Fall ñu ngi lay ziar day séeree mbir Baye Fall fu mu nekk rek daal di séeree sëñ góor a njàng mi am na solo ziare suñu caméraman bu baax bi di la am mbégte bu baax ci yow nag wax dëgg yàlla di ñaan suñ gis nañ liggéey bi ak ni mu yaatoo fenn fu nekk nga di fa lii safoo gi nu safoo ba tax nga ñëw fi wax dëgg yow sàkk ko ñëw fi yàlla na nga ci gisee lu kawe sa njort ñu ngi ziar mboolem ñi ni seetaan yëpp seen télévision bi di Talibou TV ñëpp ñi ni seetaan rek ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay macha allah. sëñ Amdi yaakaar naa nag Kazu Rajab lan wax te it yaakaar naa mbir mu ne am na sabab balaa ñu ñëw ci coow li dañuy ñëw ci ki waral coow li muy Cheikh Mouhamadou Fadal di daj dëpp gi yaakaar naa nag sëñ Fallu bokk na ci nuñ ko mën a waxtaanee xam naa nag dañ ciy briefing rek muy diggante ganek jamonoom njàng meeg yooyu dañ ciy briefing ndax wax fa dëgg yàlla comme que yàgg nañ koy dégg waaye ñu barkeelu ci rek. waaw comme ni nga ko waxee noonu la demee dañuy wax ni jëmm moom boo koy waxtaanee faaw nga waxtaanee ñetti jiim muy juddoom ak jëfam ak jikkoom waaye ñetti jiim yi yëpp sëñ Fallu romb na ca ñëpp. kenn ku ko ca jot amul may faral di wax ni moom mooy banaana sëñ Fallu waaw mag bëgg na ko gone bëgg na ko waaye sëñ Modou Mamoun Niang bu baax ma ba mu koy tagg dafa xoon ni Cheikh Mouhamadou Fadal ni muy xoole ba xam nit baax na wala nit bon na bëggal Fallu rek nee na boo bëggee Fallu daal baax nga amoo sik ne boo ko bañee nag jërutul ne foofu di wax bon nga man waddahu udda bil axyaar waaye wa man jafaaw udda bil axyaar kooku mooy càppaat ci li ji way juru soxna maam Faati Mbàkke démb bi ñuy dem Touba TV dama ci jàngatewaat ma ni xam naa sëñ Fallu daal neexul ba neexul mooy waaja ma ni boo koy wooteel dina waxtu booy wooteele sëñ Fallu dina am ku ñëw ko woowoo ko da koy dégg ñëw dëgg la ndax biñ tegee siège yi da ngay gis ni siège yi fi ne lañ tegan jeex na ba ñeneen ñëw te ñooñu dañ naa comme sëñ Fallu mënuma koo bañ a fekkee damay ñëw sëñ Fallu moo toll noonu waaw loolu waaye tan ba jàngatewaat ni suñu waa ji di Mbàkke Balla nii mu coloré sa jataay bi amul jataay bu ko gën a rëy ndax ba mu fay tebbikoo di dem maanaam lu bëri fàqal na fa nag ndax moo mel noonu fu mu ñëw ñëpp xam ni ñëw na waaye fu mu bàyyi ko it ñëpp xam ni bàyyi ko na fa kon Mbàkke suñu jataay bi jataay bu riis la ngir nekk gi nga fi nekk ak nangul lii ëpp na ci ñun waaye da ngaa baax rek te woyof kon yal na yàlla yàggal la fi Cheikh Mouhamadou Fadal am juddoom ak jàngoom maanaam sëñ Touba dafa mooy dëkk bi mu njëkk am mooy Daaru Salaam te gis nga sëñ bi fu muy tudde Touba da ngay gis dafay tuddaale Daaru Salaam te mel na ni sëriñ bi yàgg naa am ay njaboot du ñu toog waaye njaboot yi mu am nag ñu toog ci suufu Daaru Salaam soosu la amee ginnaaw ba ko Cheikh Ibra Fall gisee ni ko gis na suuf soo xam ni suuf su kii la wax ko ca yem ca wax yëpp foofu la feeñet muy feeñ tam ci bis bi gën ci bisi comme ni ko Baye Moussa Ka nettalee nga xam ni waaye bala may wax loolu bëggu Bàmba sëñ Fallu dafa yéeme maanaam gis nga ni weeru koor nekke faddu lu tax si ci biir weer yi ajjuma nekk it faddu lu tax si ci biir bis yi laylatul xadri nekk ko ci guddi yi noonu it la sëriñ Fallu nekkee kawtéef dëgg la ci biir doomi Serigne Touba yi gis nga Baye Moussa Ka bi mu leen di tàgg dafa xam ni bannu balla nujumun biddiw sëful weer daal ni Serigne Fadilu nag moo di weer wi leen di jox laa nga xam ne mboolem li askanoo ci Mame Balla yëpp ay biddiw lan waaye nee na weer wa nag nee na mooy Cheikh Mouhamadou Fadal kon kooku daal di puus tuuti daal ni naa posé nit ñi benn question alil Fadilu mislun loolu dafa laaj ni alil Fadilu mislun sëñ Fallu ndax am na am kem daan ni déeta fala taqiisu ximaaran bi jawaadin fasaara isu am mbaam moom kenn du ko tëkkale ak ay naari góor moo tax ku mel ni sëñ Fallu boo ko làmbee doo ko gis waaye yéeme gi li tax mu raw ñëpp nag dafa ëpp ñëpp wilaaya jaay ko jël xol bi jox ko si Ahmadou Bamba ba mu jeex tàkk
wax ni man ëmma dara lu may bëgg sama xol bi far na ci bëgg lépp comme ni sëñ Tuubaa waxoon ni mahabbatiyal muxtaari sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadima lahu muskaana li sanada bor boobu la fay sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dani ko bëggatuma dara xubbi lahu dahra yox nii xan xubbi siwa bëggatuma dara li ma waroon bëgg yëpp bëgg naa ko sëñ Tuubaa daal di waxam ji siiw jooju ak doyloo gi mu ko doyloo daal ni li tax nu ko bëgg ma bëggee ko nii ku mel ni sëñ Tuubaa daa amut kenn du ko wër ba gis ko daal ni bul sol daal li weñ bul dugg ci oto bul dugg fenn Ahmadou Bamba moom boo gisee da ngaa ñëw Tuubaa gi mu nekk waaye mënutoo ko gis daal ni kon yaaraa iman mis la sayxi mahlan waaye defal doucement falasta taraahu ndax laa bi charqin bal laa bi xarbin taraahu fam daxu matxan baxiya nga xam ni kon bayit wi sëñ Tuubaa loolu nag li ko waral dafa am bayit wu sëñ Tuubaa wax mooy dund sëñ Fallu da koo fees dell muy wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri va nafin bila dararin dunduk sëñ Fallu ngoo yàlla ci boppam nee na moo ma dimbalil boppam may njariñ loo xam ne ànduma ak lor tax nit ñëpp di walwali di ma topp ci jéeri ji ak ci jéeri ku mës a ñëw ci sëñ Fallu dimbali na wallaahi te it nit mës ta ñëw ci moom benn ba jële fi benn lor fi ne drapeau Sénégal bi daf cee jàngale loo xam ni loolu sëñ Fallu rek a ko sañ a wax te daray xarwa du ca nekk muy xoolal drapeau bi ni mu mel dafa doon verte ak son ak rouge bi ñuy sëñ Fallu yi jàngal drapeau bi dani maay Sénégal daan ni drapeau bi lu mu ñu ni ko verte mu ni du ma weer kenn sëñ Fallu musta weer kenn son bi mu ni du ma solal kenn rouge bi it nag mu ni du ma rusloo kenn yii yëpp sëñ Fallu musu cee def kenn lenn ñu ni ko des na nag am na ab biddiw boo xam ni dafa am juróomi koŋ mu ni seen ngeen Lamp Fall juróomi soroor la ba ca gudd ko Lamp Fall laa ko tuddee kon kii mooy Sénégal nga xam ni kon Cheikh Mouhamadoul Fadal loolu moo kii xam naa boo ñëwaatee ci ñu gën a mën a yeggalewaat ñu jox la tuuti nga sandiwaat ay léegi macha allah mu mel ne que juddu ga gën a jamono geeg yooyu yëpp léegi bu ñëwee ci jikkoom sëñ Fallu ndax it da ngay ndax yaakaar naa jikko ci la yonent bi si la ko suñu borom tàggee te it sëriñ bi jikko la njëkk fesal kon yàlla na kun ni doomi sëñ Tuubaa nga jikko sa jikko ndax it yaakaar naa ku dul rusloo kenn ku dul weer kenn boobu jikko jo doy na waar dëgg la xam nga li nga jëkk a wax léegi dama ci xaw a kii tuuti muy juddoom boobu juddoom bi dafa am lu ci xew te it wuuteeg juddub ku fi mos a jaar moom Cheikh Mouhamadoul Fadal ndax jëmmi Cheikh Mouhamadou Fadal dafay jëmm joo xam ni sëriñ bi moo ko sàkku ci boroomam ngir mu ñëw ànd ak moom liggéey la ko ci liggéey bi muy liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy tax ngay dégg ñuy wax ni sëñ Tuubaa nee na mënumaa ñàkk sëñ Fallu nga xam ni nii nga tudde bëgg Bàmba am ku ni tudde bëgg Fallu sëñ Tuubaa moo njëkk a bëgg Fallu nga xam ni Fallu moom ku ko bëgg moom sëñ Tuubaa nga ciy jàppale ndax moo la ko jëkk a bëgg moo jeex na mi ngi noonu moom moo jëkk a bëgg Fallu nga xam ni feeñam googu dafay yéeme nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Fadal mu feeñ ci bis bi gën ci bisi muy bisu àjjuma waaye keroog bi muy feeñ daa am lu ca xew jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala bi sëñ bi sàkkoo leer gi ba mu koy jox leer gi keroog bi leer gi ñëw ci weeru Kazu Rajab gi yàlla dafa fëgg mboolem jundullaahil ghaalibiin mooy armée bi yëpp kenn desut nag ni leen dem leen gën gunge Cheikh Mouhamadoul Fadal kenn desut nga xam ni rasulullahi leen jiite loolu Baye Moussa ko moo ko bind nga xam ni ca ama wasasin la feeñ fa Tuubaa am nañu naa Daaru Salaam la booba ca mooma at la mbër ma génn daaru sanc si Tuubaa ñëpp daal di waaru mu ni kañ la mu ni aljuma tey Kazu Rajab la sëñ Fallu takku jundul ilaahi dar ko mbër may bàkku waaye yéeme gi ak doywaar gi daa feeñ jamono sëñ bi ni daa woor bu ko kenn jox toqantal bu ko kenn nampal la dalal Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani moo ko dal nga xam ne sëñ Fallu daa feeñ rek suubu ibaada di jaamu suñu borom dégg nga xam ni rasulullahi ñëw na fa ngir juddoom ba duuna laay inni ya abdullahi moom la Isa waxoon di miim juréer ga raw na buusa ba bis ba dellu see nag la ko si Ahmadou Bamba tudde Mouhamadoul Fadal Cheikh Ibra Fall mi raw ñëpp fas sa loxo yi daan ni gan gii dana dund bay atte ku ne xam ne ni sëñ Fallu moom dund na bay atte ku ne xam ne ni dund na bay atte moom Cheikh Mouhamadoul Fadal moo tax nag Baye Moussa Ka bi mu nu koy taggal daf ñoo xamal ni nu dafa boole ay may yu bëri mu nas ko ci aw bayit nga xam ni dara génn ko ndax dafa xam ni alxaaji mii xutbu samaan la xam nga li toll ci xutbu muus bu yuugan di jàpp jinax balaa muy jàpp jinax joojee xutbi bi dana ko yëg mu door a wëlbati ko jàpp ko bu ca amul ndigalam du ko def Baye Moussa Ka ni alxaaji mii xutbu samaan la waaye maam la
maam la it nag maam la loolu moo tax mu yërëm ñëpp wuuf ñëpp nag wax ni maa xajoo seen i bang-bang sëñ Fallu xam nga xajoo nit dafa yomb waaye xajoo ay bang-bangam moo jafe sëñ Fallu daawul tooñ daawul fay xam naa bu ci kaw naa ci nettali boo xam ni ku baax kii moo ma ko nettali woon bëgg Bàmba xam nga ki taxaw wax ni ñaar laay roy ak taalibe Baay Ibra Fall ak muñ suuf mbokk yi ak muñ suuf ku koy roy ci ak muñ kooku kenn mënu laa jot ndax suuf moom loo ko teg du onk te it du ni metti na waaye lépp ci suuf la mujj moo tax lépp ci sëñ Fallu la mujj dara génnul sëñ Fallu lu baax ak xéewal ak tawfeex ak ngëneel ku ko bëgg moom faaw nga dem ci Fallu moo tax loolu mooy ku ne am na sëriñ waaye ku jàq na xel yëpp day wëndeelu bàyyi meen rek lay dem moo tax sëñ Fallu amul morom moo tax mu ni alxaaji mi xut bu samaan la maam la xawsu la lim xet li ci nit kenn xamul nu mu toll naa ci nett li benn Oumar bu waañe mi 1867 bi mu tawatee fu mu dem luñ ko wax sa tawat ji moo lay yóbbu hôpital yëpp wër na ko waaye ba mu gisee Senghor Senghor bàyyi mu saa ko ba fi tagg sëñ Fallu dani ko yow taayetee tagg sëñ Fallu nag te ba ko rek ndax damaa xam ni Senghor mii ni mu doy waar ku ko ngoor boole ko ci li nga ngoor ku yóbbu bala nag ku ngoor Senghor ak la Senghor ngooraale waaye mu ne fu laa bàkkati yaa fooraaye sëñ Fallu Senghor ku ko boole ci li nga ngoor mu ne fu laa bàkkati moo ni woon ne leen ko jàkk te bu leen ko bis bi mu génnee àdduna fii laata ñu koy denc ñëpp dañ ni ko jàkk waxi sëñ Fallu ji moo sar ba nëgëni moo tax keroog ba mu tawatee ba tawatam joojee ak njàmbatam ba mu noo toq ci noppam Senghor dañu ko saafaru na saawaaja bis boo demee ca moom di nga wér pilik keroog ba mu ko indee ay waay faj aajo ak dimbali nit sëñ Fallu weesu na ca bind sëñ Fallu weesu na ca wax sëñ Fallu weer yàlla tikki xool ma boo demee xool ko mu wér kenn mënul loolu xool ma boo demee xool ko ba mu ko xoolee la wér kon xoolu ko sax maam xool ga rek xool ma mu xool ko ba mu demee la wér kon moom loolu it moo dalal Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké Fadilu faj aajo jëralu ko sóobu jëralu ko tëju jëralu ko lu mu wax yàlla def ko lu mu wax rek yàlla def ko sëñ Modou bu sa jëng waaw bi gënoon bàyyi sëñ Jili xam nga sëñ Tuubaa moom rafaataloo sëñ ku ne xam na ni mooy borom kun fay kun Cheikh Mouhamadul Fadal sëñ Modou noonu na ñaag naa ca loolee ñaag naa ca kun fay kuram googi tibb naa ca sañ caa tibbalaate rafaatala suñu ku baax kii mbokk yi kon alhaaji mi xut bu samaan la maam la xawsu la suufiyu la doomi daam la doomi daam nag moom sëñ Mor Mbaye Sène booy tagg nit ba ni ko yaay doomi sëñ Tuubaa maanaam baax na nag foofu mooy gaaraas ba nag moo tax Cheikh Moussa Ka waxoon abul fadili xaqan xadimi taha mi ngi noonu la fa defee doomi daam la maam doomi daam booy nit ba ni ko doomi sëñ Tuubaa nga doy na maanaam foofu moom mooy wax ja nga xam ne daan ni doomi daam la daan ni pël yaa ni yëm ma mujj baa ma mujj wallaay bi ngil bonata doo sàjj xam naa dégg ba pël waaye pël yi firil nañ ma ko nee na bu baay baaxee yaay baax waaye nag nii rek nga mën a mel laaxaroo Cheikh Mouhamadul Fadal baayam baax yaayam baax sëñ Tuubaa moom jërul porosante ndax fa kullu madqin baliqin qiila fii rajulun fa anta saahibuhu yaa ayyuha rajul wépp tagg ak wépp mbubb mu jekk woo xam ne nattalees nañ ko nit di ko wax kenn sëñ Tuubaa yaa moom loola maanaam lépp loo xam ne ña ngi koy wax nit rek te mat te jot rek sëñ Tuubaa moom loola moom Cheikh Mouhamadou moom Cheikhul Khadim moo tax bi ko Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari yi di tagg dafa wax ni yow doomi Serigne Touba ji yow doomi Serigne Touba ji ñuy wax Cheikh Mouhamadou Fadal ngëneel yi ne ci am góor amu ko jigéen it amu ko yabna xadimi la si yudaa bi fadilina maanaa la fadluka laa unsa wala dakaru du góor du jigéen daan ni ko sabaxte ji la ka amoom benn ndend sa kem yëpp raw nga leen fi ilmin ci xam-xam wa fi adabin wa fi fadailihi lam tusar biha fikaru nga nee li sëñ Fallu bul toog ci saal di ko natt mbaa di ko xalaat nee na xel mënta wëlbatiku ba xam li yàlla defal Cheikh Mouhamadul Fadal dégg nga nee na ngëneel mënu koo takk comme yam na xadimi la si don bi fadilillah maanaa la fadluka la unsa wala sabaxta jilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadaili lam tusar biha fikaru daan ni loolu li ko waral mooy la xattana chata min samsin wa min xamarin da ngaa sosu ci diggante jant ak weer jant baa Cheikh Amadou Bamba weer woo mooy sax na aw bu sa fàllu di lan géeju mbambulaat goo xam ne fu waaye lamb daj sëñ Fallu mooy doomi Shamsun wax mooy nga bu soobee dun kañ mi ngi noonu moo namp yaari weeri góor mooy Bamba ci xar noonu la ko bàyyi Moussa Kala wala fale kon Cheikh Mouhamadul Fadal mu feeñ ci ñaari meen yooyu te soxna aw bu sa mi dafa yéeme bi mu ñëwee ci Serigne Touba dañu ko am naa li fi jigéen ñi di am
waaye dama bëgg it am cërub góor nga xam ne liggéeyal ko boppam ba am cërub góor ba Sëriñ Tuubaa wax ni ëllëg yawmal xiyaam lu ma fa mënal góor ñi soxna Awa Bousso yi mënal na ko fa jigéen ñi te buñ jotee ci bayitu anna baytullahi alxaraam tarfaul malaikatu ila Touba nan ko sante soxna Awa Bousso ndax sëñ Fallu moo ne ko damay waaj siyaare ji Màkka defaral ma yóbbal mu dugg ci biir tàmbali defar yóbbal wala ma ne dugub jëm doon defar wala cere ja sëñ bi ni ko loo ci fas yàlla def ko loo ci fas yàlla def ko mu dugg ci biir liggéey ko ba mu ware lam ca fas mooy lépp yow Sëriñ Tuubaa loo xam ni bëgg nga ko di ko uti loola yàlla na tuxoo foofa ñëw fekk si la ba dootoo soxlaati dara sëñ bi ni tëll fekk boobu mi ngi yor xasida ak ik fi nii ni ko bismillah ik fi nii suñ borom nangul na ma ko kon anna baytullahi daa ni ko kaaba ga ñëw na anna baytullahi alxaram tarfaul malaikatu ila Touba wa fihi rasulullah kon loolu grâce pour soxna Awa Bousso li affaire bi nag nday ci la sëñ Fallu nag yaakaar naa ni ku mu raw bu ngeen bokkee sëñ Tuubaa it mu rawee la soxna Awa Bousso de waaw voilà macha allah di ko gërëmaat bu baax a baax ba léegi saa su ne ñoo ngi siyaaraat Balla Aïssa moom bu baax a baax di macha allah dafa couleur jotaay bi macha allah wallaay da ko dundal macha allah wallaay barki sëñ Tuubaa kon dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér barki sëñ Tuubaa yàlla na fi sax te liggéey sëñ Fallu bi Mbàkke yàlla bu la ci kenn mën te xam na ni kenn mënu la ci barki sëñ Tuubaa kenn mënu la ci barki sëñ Tuubaa waaw léegi ba léegi ay réalisation sëñ Fallu ndax nag sëñ Fallu yaakaar naan nag la mu doon wax naan ku liggéey jumaa ji bu njëkk bi man la bu mujj bi man la te yaakaar naa yaa réalisé jumaa ji rek doy na way yaa indi màggal gi Touba doy na way waaye ay réalisation am sëñ am di jërëjëf xam nga sëñ Touba loolu mu wax ni mënumaa ñàkk sëñ Fallu maanaam xoolal yoonu murit ak sëñ Fallu xoolal yoonu murit rek ak sëñ maanaam yoonu murit woowu amul sëñ Fallu loolu xoolal nu muy demee waaw kon sëñ bi moom mën da ñàkk si Mamadou Fadal jumaa ji bi mu ko defaree ba ubbi ko ba noppi jumaa yi sëñ Tuubaa ji ba sorol bi tàkk Lamp Fall danaa wëlbét xool ko ni ko rusloo woonu la yow sëñ Tuubaa ndigal li ni joxoon am na waaye fi ne jumaa ji du yegg loolu sëñ Falloo tax du yegg déedéet mukk ci àdduna te jumaa yi sëñ Tuubaa ji daa bokkut ak jumaa yi ciment kese déedéet bokkut ak yooyu sëñ bi nee na yàlla ba ma tabaxal tabax boo xam ne du mabbu du toj ba àjjana noonu lay bëngeeme banaa li yal baaqi binaa an baaqiya bi xayri haddimin lil jinaani raqiya ci Amadou Bamba moo tax mu waxoon ni dañ fay saxal waxtu yu juróom mu yuy sax ba àddunay tukki moo tax bi jumaa yi tëj déet jumaa yi Bamba du ca bokk ndax wala tus bi tan jaa tax fii jamaatan tuqim as-salawaatil xamsa dë ban yaa xukkim moo tax ku ñëw rek daf koy gën de taaral te sëñ bi moo noon ku ci feeñ ba ni faw yaakaar naa sëñ Fallu moom commencement ba moom la dëgg la jeexal nga moom la moo tax mu gën a feeñ ñëpp Cheikh Mouhamadou Fadal te bi mu ko defaree ba pare nag li ci gën a yéeme mooy day ñëw di wër jumaa ji naa ko Mbàkke fii lan yamale la fi saa yuñ ko weesoo weesale la ko ndax yow sëñ Tuubaa loo jërut amut dégg nga jooju wax fii lañ yamale la fi saa yuñ ko weesoo weesale la ko ndax yow loo jërut amut sëñ Tuubaa amut lu mu jërut jaralan na ko lu ne xam nga mi ngi noonu ca njébbulam doon ñëwul cee ñëw jaralan ko léppam tax mu teel a na jël léppam jébbal ko ca ya ca xewoon daal ni ko yow loo jërut amut defar liggéey taxawu jëmm joo xam ni bis bu ci nekk rek benn yitte la Cheikh Mouhamadou Fadal daan am fexe ba liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi fexe ba li Sëriñ Tuubaa di dénkaane woon fexe ba li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci la teg tànkam waxtu wu nekk nu muy fexee ba mu am bu nu waxee ci réalisation yi Cheikh Mouhamadou Fadal tuddal marché Ocass tuddal marché Ocass nga xam ne bu ko mosaan daggal nit nga xam ni yaaral xafaaya mooy moom danaan ko fii daa mel ni ab àll mu naa ko des na tuuti nit dina fi bëgg mètre te bu boobaa du ko mën a am moo gis nga yegsi na te gis nga ni tuddee ko ma Ocass jëf foofu ca Arabie Saoudia kon li mu def ci yoonu murid kenn xamul nu toll waaye boot ñëpp nag di dimbali ñëpp waxtu wu ci nekk njabootuk Serigne Touba gi ku ne muy xool ci yow Cheikhul Khadim kenn adduna bi yëpp nit ku ci ne nag xoolul kii murid la xoolul kii tijaan la xoolul kii xaadir la lan lay xool ci nit ki jëmmi la xadd karam naa bani aadama ji maanaam kii daal comme yàllaa ko bind am temps bind ko sëñ Fallu nee na moom du boddi kenn bis dafa toog di ñaan daan ni lu waay bëgg na ko fas lu waay bëgg rek na ko fas am ku ni ku jébbul na taa bi àjjana sëñ Fallu dañu ko xat na loolu xat na ku jébbul rek
na tàbbi sëñ Fallu ni ko xat na àjjana kat yaana te ñëpp a fa xaj na ñëpp ni dëxus rek bul xatal sëñ Fallu mbokk yi li tax ma ni la tawfeex jataay bi tawfeex la ngëneel la xam nga fi ne am na ñoo xam ne bu ñu màggalee Touba xam nga lan am ci sëñ Fallu jaar ca barab ba jaar ca ngi gis ga riisu ko xam nga gis nga ngi gis ga gaa yi koo riisu ba mu ratax mbokk yi gaa yi riisu ngi gis ba mu ratax nag déet kon ku yàlla dimbali nga am tawfeex yi nekk ak doomi sëñ Fallu wax naa ko keroog nee naa sëñ bi gaa yi di jaay aalu ci ngi gis dëgg la ak jaay aalu ci kàdd mbokk yi doom a gën a foor doom jaa ngi kat kon doom moo gën a foor doom jaa ngi nii kon nañ bàyyi xel loolu yow mi nga xam ne yàlla defal na la tawfeexi nga am sang boo xam ne da ngay gis lu bokk ndax tey boo nee Cheikh Mouhamadoul Fadal laa bëgg mbokk yi doom way jur bu la romban sax boot doom ji boo tàppalee doom ji wala nga fob doom ji day mel ni maanaam defal nga ko way jur kon nag yaakaar naa sëñ Fallu boo nee bëgg naa ko wala sopp naa ko mbokk yi boo gisee doomam war koo teral boo gisee doomam war koo fonk boo gisee doomam war koo war la ni kii kat baayam am na fu ma ko teg sëñ Fallu te sëñ Fallu réew mépp la dimbali jeex na mi ngi noonu comme noonu nga ko sëñ Fallu ñëpp la dimbali ñëpp la sëñ Fallu moo tax foo dem ci àdduna da nga fa fekk jëfi Cheikh Mouhamadoul Fadal nga xam ne daawul tooñ daawul fayu dama koy bañ a fàtte nga xam ne mbàkk mi moo ma ko nettali dafa am jëmm joo xam ni xam nga bëgg fa lii daa bëri ci àdduna moom xaw ma xolam ba lu ko dal rek ba tax ma ni ma daal bëgg fa lii loolu déranger wu ma kii yu ma fàllu daal ut photo sëñ Fallu fexe ba am lu mu ci dindi ay yëfal ko waaye sëñ Fallu baax Cheikh Mouhamadoul Fadal ko kenn du moom bi mu dindee photo bi dindi li ci leen li mel ni bëti nee na amul lu may tuuti rek gaaf dal ko bëti kenn xamul lu mu toll ba ko sëñ Fallu yëgee daf ni loolu ko dal du man Fallu loolee ko dal ca bët ya du man ñi ma àndal ñoo gaaw waaye fàggul naa ko ci àjjana bokk ci xoolal gi baax ki nga xam daa jóg ngir di la indil ay nangam ak i nangam ba am ci ayib nga ni loolee ko dal du ma ko bàyyi mukk muy torox ci àdduna ëllëg muy torox yowmal xiyaam fàggul naa ko ci àdduna xoolal googu baax bokk yi xool leen googu baax am na ci koo xam ni daf ko daan wax yu juunu sëñ Fallu danaa diw de bëgguma sax bopp bi metti dal ko ndax bu ko bopp mettee sax dañuy jàpp ni man bëgguma sax bopp bi metti dal ko waaye gis nga la ko jógee xar da ndax ba muy jébbalu ci sëñ waa déngalam ko wax yaa ayyuha sayqun nafisul mutaya yaa fatixan maa xablu kaana murtaja bioxtu bunuwati bil irada lakum li kay axsa bi xarqi aada ja tax na ba mu ne bopp bi metti sax koy moo ko yóbbu ngir bopp bi metti gi mu tudd rek Cheikh Mouhamadoul Fadal kooku kon ku mel ni moom amut waaye dafay Serigne Touba moo tax Baye Moussa Ka yal nañu ko yàlla fayal gis nga bi muy tàgg sëñ Fallu dafa wax ni booy wër ab xalifa wër ku normal wër ku nangam te moom ñoom ñaar am na fu ñu jaar 1967 xool nag ba mu ni ko Moussa Ka kaay martial ma martial xam nga waaw boo koy defal nit mooy ku fi génn àdduna sëñ Fallu ko ni kaay martial ma ndax yaa am fii mujj maa la fii mujj da ngay dem ba maa dem martial ma soo ko dem kenn du sëñ Fallu sëñ Moussa Ka dem 67 sëñ Fallu dem 67 mi ngi noonu mu martial ko dem ba pare doo ko dem martial ma nga dund mu ne ko martial ma sëñ Fallu kenn du moom tax Baye Moussa Ka neen ab xalifa ni sëñ Fallu lay mel ab xalifa ndax xalifa day aw ca siraatal mustaqim bàyyi xaraam bàyyi ciibel jàpp ni xiim xalifa day jubóog boroomi doole xaqiqatoog sariatoom lay boole xalifa day dem ba siyaare Makka siyaare Taybata xalifa day dem ba siyaare Makka siyaare tay taxmate te tudd faa dudu wàllu ndayam di wàllu ñaari maamam ndayam di baayam bay di jaayam kon sëñ ab xalifa nee na ni Cheikh Mouhamadoul Fadal noonu lay mel moo tax booy jeex ku mel ni sëñ Fallu ci gaa yi doo ko gis mukk moom Cheikh Mouhamadoul dafa bëggoon Cheikhul Khadim te sëñ Touba maanaam sëñ Fallu dafa bëgg Cheikhul Khadim xolam bi yëpp mu jox ko sëñ Touba maanaam lu ne mu tabbal lu mu am tabbal ko ci sëñ Touba waaye nanguwul nag it nag mbokk yi xoolal maanaam sëñ Touba day mas naa kenn ci kii mas naa wax di kenn ci ni ko tax sëñ Fallu jaaxalu la mu ni ko kay mu ni ko nit bala mu laa jaaxal dangaa war a xam lu mu def ba tax mu jaaxal la mu ni ko daa amul lu may lenn joxe ko muy ak njureel daa amul lu may lenn joxe ko muy ak njureel xoolal njureel gu toll ni sëñ Touba nga jaay ko te bi mu ko jaayee it nag dégg nga kàddoom yi bëgguma doon doom ji dondu baayam Alaaji Fallu moom mi ngi nii tàbbi naa ci Sëñ Tuubaa rek xoolal loolu moom bëgg nga xam dafa seey ci si Ahmadou Bamba xam ne ak bi mu ko jaay min baadi mastaraytumuha fa daytuha bi xayri man nin nga xam ne defaat naa ko addiya
àgg ci wax ni it xam nga ni bu neex ni buniyal islaamu ala xamsin shahadatu an laa ilaha illallah iqaamu salaat itaau zakat wa sawmu ramadan wa hajjul bayt sëñ Fallu dañi gis naa beneen boo xam ne war nañ koo sóob ci biir farata yi waaw nee na gis naa beneen boo xam ne warees na koo sóob ci biir man gis naa loolu man sëñ Fallu muy lan murit bu toog nit ku toog tuur ay xéwal ñu ne ko lu waral lii nga ni bëgg Bàmba mooy nii ngay woote woon nee na loolu gis naa ni man farata la saf ko du mu ay li xubbil xaddi bi farata daraaw kooku kenn du ko jot moo tax Mbàkke bi daa doon wax ni bëgg sëñ Tuubaa moom bu doon ordre sawal la seere naa yi du ma ci maye neen daay naan lépp faatu ñu waaye du ma ci may kenn waaw ma ni ko loolu ci way juróom la ko doon nee na bëgg sëñ Tuubaa su fekkoon ni ordre sewel la du may nee na du la may du may Pam Maguette du may kenn yeneen ni nag man na ko may waaye bëgg ba moom du ko may kenn Mbàkke Balla moo nu wax loolu kon loolu daf ko doon de ci way juróom wu sell kon ku mel ni moom amut diggam ak sew te sëñ Tuubaa nag mooy gëb la gi nag ci la lépp daje lu waaye bëgg ci àdduna ñëwal ci moom ndax daa tëréwul dara sëñ Tuubaa sëñ Jooy Jaxate da koy xool ba yàgg mu ni ko lijjanti dong nga man lijjanti dong nga man yaa gën ci lépp lu rëcc lijjanti neetu bu gaaw ndimbal ak sutura lottoo ci mbir tëlewoo mbir lépp nga man lépp nga man sarax nu seral sunuy xol ñun ñi baddilu ci yaa yor ngërëm yi yaa saytu mbir yi ak ñam yi bég leen ràcc bu ñuy sif ngay joxe yaa saf li ngay joxee saf yaa yor yu safi ndax lu nit di mos rek Bàmba ci dàq loolu la sëñ Fallu teel a xam mu jël lépp jox ko sëñ Tuubaa ndax lem moom sëñ bi fi ne loo mer buñ la tàbbalee kudd nag di nga ko naqamti ko Bàmba mel noonu te sëñ bi nee na lem mii gaa yi mos maa ko dàq biaxtu wa tubtu wa xasaltu xasla fali xalaawatan tafuuqul asla moo tax ku mos bëgg Bàmba loo seexati yàbbi ko man daaka daq ma xubbi ansaahu kulla xalaawatin wa maa yahwaahu moo tax sëñ Fallu jël léppam jox ko Cheikh Amadou Bamba fi ne ki gën a réer te gën a dof Baye Moussa Ka nee na mooy kii réer dëgg mooy réer a sayxu Bamba gumbate maas mooy ki ni xel la ki bët te ab xolam gisu ko gis dëgg mooy gis sayxu Bamba gis ci sa xol te xol ba nag di ko yëg fu mu toll ñee naa Baye Moussa Ka nee na mboolem lu waay mën a am lum rëy rëy sëfuma ndegam amoo Bamba kay am ba xem naa ko mboolem ku waay mën a gëm Bamba moo gën a wér man ku gëmul Bamba bii gëm kenn yéem naa ko say wax lu rëy rëy te doo wax ci mbiram rafetul nee na amul xorom du njariñ wax mooy ko rus naa ko daan ni samay wax ak sama jëf lépp jox naa ko nañ tàmbalee ci mbiram yam képp it ci mbiram tey ñaan ku nuy seet fudul fii bu mu ni gis naa ko moo tax bi nga xamee ni mbir mi ci bëgg sëñ Tuubaa la te Cheikh Ibra Fall nga xam ni bëgg sëñ Tuubaa su fekkoon ni lu ñuy naan la ñëpp des itam la ñuy naan mu ni Baye Ibra Fall laay roy ci ni mu bëggee woon Cheikh Amadou Bamba mu ni Baye Ibra Fall rek laay roy ci taalibe jël jumaa ji tudde ko ngir bañ kenn dem sawara ndax boo ñëwee Touba gis soorool bi mu ni sëng xanaa da nga naan Lam Fall mi ñu ko tudde mooy imam bi wala mooy ndàngam ñu ni la du imam bi du julli waaye ku bëgg a jëriñ ci Bamba da ngay def ni ñàkk a julli mii loolu la ñu sëñ Fallu di jàngal te daa bañ kenn dem sawara te adduna ñi dàqaram mu ñëpp ci adduna na nga xam ni kane ca bopp ba mooy sëñ Fallu maanaam ñi dàqaram mu Baye Moussa Ka nee na kane ca bopp ba ka ca kenn jotul mooy sëñ Fallu waaw Baye Moussa Ka xawaarix ya Cheikh Fallu di ramob jam amul cam su ko lamboo ci yoonu l'islam amul cam su ko lamboo ci yoonu l'islam moo tax suñu Xaadim Njaay Kayaar barki def ni ma fan yële dañuy waxtaan mu ni ma sëñ Fallu ko yéeme la woon ma ni ko lu muy def mu ni ma daan génn fii ci ngi gis gi toog ni nañ ma génneel rajo bi ñu génneel ko ne tàgg yi daw mu ni ku tàbbi ci saa noppi tàbbi àjjana waaye xam ngeen ni loolu bàyyi rek ko man loolu macha allah kon sëñ Gora ndaxam taal bu yàllay taal Sëriñ Bamba wut matam la koy fay amul jóg leen taxan yet ko Mustafa Sëriñ Mustafa Fallilo ndaxam taal bu yàllay taal Sëriñ Bamba wut matam la koy fay amul jóg leen taxan yet ko Mustafa Sëriñ Mustafa Fallilo ñun doonoo gëlëmoon boobee ba tey waaye yeewu nan bisab jant fenke waay sigil te daagu Mustafa Sëriñ Mustafa Fallilo te sun boole jébbal na la sun mbir yi noo ngi nii defar noo defar ban sotti si Amdil Mustafa Fallilo Sëriñ Mustafa Fallilo te sun boole jébbal nan la sun mbir yi noo ngi nii defar noo defar ban sotti Seex Amdil Mustafa
ku naa ma liggéeyal Seex Bamba wàcc na dina way jëfam na nawi nitam te toppi mustawa xanaa yëgul moom la iblis jaamu woon rabba woo te naagoo taxoon ak rëy mu alko fa mustawa ba bur yàlla ne moole malaaka yi istudio ngir aadama iblis a bañ ba far noonu mustawa bañam gaay woy ba tey waaju bañ ndigal si yomal xiyaame doo da jeg menn mustawa semadul mustawa fàlliloo gaañ def leen ni nu màggal Cheikh Mamadou Moustapha fàlliloo Cheikh Mamadou Moustapha fàlliloo mbam njàmbatam dikk na bu yàgg moom xifuloon ba tey mu door a regg sera sa mooy la Bamba wax ca yaayam moo di sawjatan saalihatan fa baayam soxna Aminata Lo moo njëkk mooñ caray leeg taalaale ci néegi Tuuba musula sol galaali ne moo njëkk fob ram nga def ko addiya jébbal ko Bamba ndey jamooy waliya loola taxawoon Cheikh Bamba na Umar Gueye ñëwal fi man ma faj sa aajo tay munu ko Moustapha na def xalifa mooy sama aajo su amee ma defa Cheikh Bamba na ko akasa yakoonu kun fa yakoonu moo ko may sukoonu ba Moustapha doon pëlitam di ardo ngir yaali wàllam yëpp am nay fardu ba Moustapha doon law ba yit di maalaw bu doon si buur di fari di gawlaw ba Moustapha weexoon ñu naan ko gouverneur su doon ouvrier di entrepreneur ba Moustapha doon jaani ak saamaam su doon weer di weeru koor mbaa sama baan ba Moustapha doon xeeti mursalina manaa ko yaa di xayral awwalina Sëriñ Fallu amul maas te kenn wuru ko raas kemuk Fallu amul maas saka fi Bamba jërë ngeen def. macha allah di ko jaajëfalaat bu baax a baax yaakaar naa sëñ Gora ci njàng mi léegi nag yaakaar naa sëñ Amdi dañuy dikk ci bés bi Kazu Rajab cosaan li. waaw kay jërëjëf nga xam ni fi ne loolu it dafay mat a waxtaane ndax xam nga bis bi day lu màgg da ci xew muy anniversaire u julli noonu ñu koy waxee nga xam ni ci la suñu borom yéege woon jaamam ba déy ko la mu ko déy ba muy ñëw mu indaaleel ko jox ko sërica boobu nag muy julli nga xam ni moog sëñ Fallu ñoo maase kon ñoo bokk kii moo tax bi mu feeñee rek mu utal ko fu mu ko defee mooy jumaa ji waaye yéeme gi Cheikh Mouhamadul Fadal yéeme tax na bu ñëwee Isra wal Mi'raj gi ci xewan sax day mel ni dafay jëlaale baatin kii bés bi waaye bés boobu nag ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam rañaane woon dem ci suñu borom subhanahu wa taala mu yëkkati julli jox ko gis nga bu ko daan jàngale daf daan wax ni yonent bi dañuy layee rek ma ni cëpp gis nga noonu la ko daan jàngalee moom Cheikh Mouhamadul Fadal Isra wal Mi'raj di xew-xew bu mag te xew-xew bu rëy ci diine ndax mboolem jaamu gu mës a ñëw ci àdduna yàlla dafay yónni Jibril bu ñëwee mu ni ko neel yonent bi nangam ak nangam mu daal di koy yuuxaa day ko la mu ko day julli nag dañu ko na ñëw dégg nga gis nga nu ko sëñ Tuubaa waaye suural amiini nag kon daal di ñëw maal amiini ñëw fawqal amiini ñëw li la siyaay dégg nga xam ni ñu waar ci gis nga ñetti amiini benn bokk ci suural amiini rasulullah maal amiini jibril fawqal amiini alburaax ila lil ashiyaay gis nga sëñ bi ni mu mën a tagge ak ni mu mën a binde waaye nga xam ni këzu bu nu waxee baatu këzu kaaf xam nga bu ci boo dee adat 20 lay doon jayn gi jara googu nekk 7 muy ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci këzu waaw loolu mooy këzu rajab bi nag weer la fa la kazu gi jóge waaw loolu mooy këzu waaw nga xam ne ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weer wan rajab ci la Cheikh Mouhamadul Fadal feeñ jamono moo tax ba jëwriñ wax na ko léegi nee na nan ko sant sëñ Moodu ndax bu dul loolu moom duñ ko am moo ne ko Mbàkke li ñu bëgg mooy utal la bés ba mu ko ba ñu wàqantee mu ne ko bés bi ñu la am ndax buñ la amut woon dara du nu jar sëñ Fallu moom buñ ko dara du nu jar wallaahi ñàkk loolu dara du nu jar ndax ba mu feeñee Cheikh Ibra Fall da caaxalu leer dani gan ñëw na goo xam ni ku sëyiwul ca moom it njaalo ji ca moom ba mu feeñee
dañuy gana ngoog goo xam ni ku sa yiwul ca moom njaale ji ca ñoom man Ibra Fall nag Fallu bu ma fàttee li Cheikh Ibra Fall wax daan ni xam ngeen ku sa yiwul ca moom lu muy teg mooy ku ne mën naa amub sëriñ kër kii laa bokk kër kële laa bokk di way saaf sëriñ nanga may saaf sëriñ waaye nee na bu daaree ñëpp jàq Fallu rek mi ngi noonu dal na la dal keneen ku xam liggéey fi mu ne hymne national la mi ngi noonu nga xam ni noonu la demee mooy tax la gars yi dañ koy way ku naa rek am na sëriñ waaye ku jàq nag bàyyi mbeen lay woo moo tax sëñ Fallu moom ñàkk ko wóor waaw bàyyi soxna moom faati mi ngi noonu moo tax kër yi gars yëpp ngi tol talaan fu ne ñu ne fa nag waaye fu ne nag wut na fa ruq boo xam ni dugal na fa sëñ Fallu boo xam ni bu kii génnee mu génne ko loolu ñuy nettal li nga xam ne benn njaaw dafa takk dafa am soxla dafa am soxla di ko doxi nga xam ne net li boobu dafa am soxla di ko doxi ba yàgg mu ne li may soxla bii may lijjanti ji yàlla na faju ci barkeb kii joxoñ kii sëñ Fallu bi foto sëñ Fallu bi kooku daal koy xool gis courant bi ma ne ko kii mooy sëriñ loolu mënta keroog bi mu ko waxee sëriñ Saalihu Fall Jaxate mu baax ma wax nañ ni benn oto la ko yàlla dénk ci àdduna ndeysaan ak mbaax ga ak yéeme ga ndeysaan ak noppi ga bëgg lool sëriñ Touba dafa jéggat ci mbooloo mi ba egsi daal ni ko sàllaaw oto bi rek la ma yàlla dénk maa ngi koy barkeeloo ci sa wax ji yaay sëriñ Touba sëriñ Saalihu ma xam si Abdoulaye noonu na bu ñuy yéexataab bi àjjana mooy tax waaw Serigne Saliou nee na li tax yërmande ji su séenee ñu takk sawara di ko jéngi muy wax xel mil masit neen dafa bëgg a bàyyi kenn day bëgg a buum ñëpp yóbbaale neen day bëgg a diri rek ñëpp yóbbaale du bëgg kenn des so ngir yërmande ji muy Serigne Saliou Mbacke moo tax ba mu ne maay Serigne Touba nag mu barkee la ko lool moo tax bu daan sédd sëñ Mourtala wala muy jox kenn ci doomi Serigne Touba yi cër ba mu ko jox lay jox Serigne Modou Bousso Dieng moom Serigne Saliou cër ba mu jox lay jox Serigne Cheikh Mouhamadoul Moustapha Fadilou bu ñu waxee mu ni doomi Serigne Touba la ci nit la bokk bàyyi ma ni woon maay Serigne Touba te loolu lay gëm ba keroog ma koy fekki moo tax benn bindkat ba muy tàgg sëñ Fallu dafa wax ni sahru ramadaana ma jublu kooka fii laylatil jumati kookaay kooka am naa yaqin ni Cheikh Fallu moo di kooka tey ak ëllëg te kooka moom di kooka rafet na am mbay bay na toolu kooka xëyal kooka mu gontal kooka rahmatullah kooka mooy sëñ Tuubaa rahmatullah faadu naa cey kooka baax gaa dajan jamono naw naa kooka nan xam ni Cheikh Bamba ñëwat di kooka Cheikh Moustapha di kooka Falluy kooka sëñ Fallu mooy kooka rek sëñ Tuubaa nga xam ni kon mooy Sëriñ Tuubaa sa bëgg Bamba moo tax mu ni ku sëyiwul ca moom rek da nga jaalo ji ca moom nag nga xam ni kon sëriñ bi sëñ Fallu ñëpp la dimbali moom mii kat moom la meññ waaye ñëpp la ko bokkal nag sëñ Fallu moom kuñ ci bëgg a génn nag nga siisu bañ déet sëñ Fallu kuñ ci bëgg a génn loolu mooy njaagob sëñ Falloog tijaanub sëñ Falloog liib sëñ Falloog danoo mënta ñàkk sëñ Fallu sëñ Tuubaa ko mënta ñàkk moo tax ñëpp riir da wuti ko te ëllëg yowmal xiyaam lay raw ndax nee na kun tàbbal ci biir bàmmeel te fekk ko ma fa mën Fallu lu la lor dong lay doon ndax ngëneelul yàlla rek nga fa mën a fekk te moom na mu tudd mooy ngëneelul suñ borom jooje la ko suñ borom ngëneelul suñ borom moo tax Cheikh Mouhamadoul Fadal kooku kenn la moo tax weer wi nekk weer wu màgg nekk weer woo xam ni weer wu rëy la laaj bi sax xawma loo laajate woon maa ngi koy kii voilà cosaanal màggal nga xam ni kon màggal gi ñu sante ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké Fadilu ni mu ko waxee it mënuñu ko yot lu mu amut Mbàkke mi buñu fa dem mënuñu koo jox lu mu amut waaye la waxoon ne ñëpp dajaloo bu ñu ñëwee oto yi riir ñëpp fàq ñu ni tey jii la Cheikh Mouhamadoul Fadal feeñ jamono ñu yëg ko mooy la Sëñ Tuubaa waxan Cheikh Issa Diène bés ba mu koy daajal ba daaj loxo bii baaraam bi daaj ko di xool jëmmi Sëñ Tuubaa mel ni ku ko yëgul sëñ bi ni ko lii lu ko waral mu ni ko Mbàkke ak a neexoon maam adduna asamaan ak suuf ba mu fees tell ki xéewal mu ni ko nga jublu ci lan mu ni ko di la ko sante sëñ bi ni ko taxul ngeen jot sama xaq wallaahi dëgg la taxul ngeen jot sama xaq mu ni ko nu si def kon Mbàkke mu ni ko yëg ni naar bi moo fi andi xorom si lii dañuy yëg ni sëñ Fallu rek waaye sëñ Fallu loo koy jox rek am na ko loo koy yóbbul rek am na ko ndax moom ba mu amee Serigne Touba la am lépp Serigne Touba it ba mu ko amee la am lépp ñoom ñaar ñooy amante yëg ni ku ne am nga waaye sëñ Fallu moom xoolul leneen lu dul Serigne Touba moom Serigne Touba rek la bëgg waaye li tax itam ku ne màggal gi bu ñëwee boo doon da ngay dox sax war ngaa dem loo am nga sëfal ko ca sëñ Fallu ku bëgg sëñ Tuubaa dafa dem géew demaale la géew wallaay dëgg la ku bëgg sëñ Tuubaa rek mënoo fay sëñ Fallu moom ku bëgg sëñ Tuubaa mënoo fay sëñ Fallu dem bu gis nga sëñ Ablaye Diop mi ngi koy nettali waaye Cheikh Mouhamadoul Fadal waxuma dara
waaye budul dara am xam-xam gi xam naa sëñ Tuubaa yi yéeme rek boo ku nekk ci moom xaw a doy waar nu ko bàyyi Moussa ko wax ni ko karaamaati rijaal yi mooy sa buubi dum nekk fi ne barab yor war a màggal wala say gone toog maanaam su garab yi màggal bari na ku ni tudd fii ak di ko lawlawee ka tudd ka ku ne naa nangam wallahi sëñ Fallu xajul ci kawam buñ ko ca dugaleen mu jeex tàkk waaye bambala kenn xamul lu mu doon rek waaye ku toll ni sëñ Fallu it ilayya xaadallaahu maa lam yakun wala yakunu abadan li mumkinin day jàngale sëñ Fallu ku mel ni sëñ Fallu sëñ Tubaa rek ko mën a am sëñ Tubaa rek moo mën a doon way juróom kuy feeñ jamono yàlla fëgg jundu layil xaalibiin rasulullaay jiite leen nga ñëw kooku sëñ Tubaa rek a mën a nekk way juróom moo tax ku amul ku mel ni sëñ Fallu daanaa ko wax gars yi indi kii rek leel sëñ Tubaa du sa morom ku amul doom ju toll ni Cheikh Mouhamadul Fadal régleel sëñ Tuubaa du sa morom ñëpp war a réglé benn la sëñ Tuubaa ko am keneen mënu ko am moo tax kooku kenn mënu moo tax dafa demaaleel ñëpp géew manoon way am xam-xam alxuraan gi yéeme woon te lu sëñ Tuubaa di mas di woote sëñ Fallu nga ca ndax tey bu fekkee ni maanaam daa doon doomi sëriñ Tuubaa ba noppi maanaam bi mu jaayee doom ji njureel gi amul benn barab bu nuy jëfalee sëñ Tuubaa te sëñ Fallu tëbbayu ci yëfam boo nee sar saara sëñ Fallu deman na kon inna lasina ilaa sar saara kat xasadu fàlloong ca biir ci yéen fàlloong ca biir njaareem fàlloong ca biir liggéeyu jumaay ji man ca ñëpp wëlbatiku waataat biir njabootu sëñ Tuubaa gi mu àndaat ak ñoom di liggéeyal sëriñ Tuubaa ñaareel ba ca topp mooy ku fi mas a nekk sëñ Tuubaa may la dara mas laa defal lenn muy seex yi ñëpp kenn ku ci nekk mu am fu mu la teg sëñ Cheikh Awa Balla la gis nga wallaahi maam Cheikh Ibrahima Fall këram boo demee fekk fa ñëpp day mel ni ku sëñ Tuubaa sédd ba noppi faaw mu coppati ca lam la yor daal di dolliwaat ci yëfam ngir bëgg gi bëgg sëñ Tuubaa li koy firndeel Mbàkke Bari fasidim jógee dafa mel noonu lu ngeen sëñ Fallu ko yeesalaat moo ko yeesalaat xam nga fi ne ab dëkk daa doy waar sëñ Moustapha Salih Dani bokk na ci njàmbaaru góor yàlla mu sanc ab dëkk mu màgg wallaahi nga leen sancub dëkk mu màgg yomb am sa benn waaye mu day dem sancub dëkk daa mujj ñibbisi kenn ñëwu fa sancub dëkk xoola rek bari na fi kilifa yu bari ñu ngi leen di tudd ba xam ñoom dañoo sanc sof dañuy sof lañ def waaye sancul léegi nag murid yi li tax xam sëñ Tuubaa moom ay waay bu nu jaay diine bu nu jaay affaire bu nu jaay nangam ak nangam sëñ Tuubaa amutum nawle billahi ñëpp a ko xam loolu ko bàyyi Musaa ko ni ku lay def moroom yow sëñ Tuubaa xam na ni xel yaa ko man wax ju mat la moom ci boppam xam na ni xel yaa ko man ñii dendandoo waaye noonu la ku na segg ak gayndeeg mbëfër dàq ñay mu daw du soo woo ki boy noppil tewe yàlla gis na la xam nga sëñ Fallu kuy raamal yaa gën a xam ni amoo morom moo tax dafa demaa leen ñëpp géew demaa leen ñëpp géew dafa bindal sëñ Tuubaa kaamil yu bëri am yu mbokk am yoo xam ne moo ko bindal boppam ba bind lu toll xarafi Tuubaa muy 28 kaamil am na ñu ne ëpp na ko waaye xoolal benn bi ci ni mu wàqanteeg Cheikhul Khadim nga xam ni ku ne amel nga jaajëf ku ne it amel nga njukkal ku ne it amel nga ak sant jëmm jii di Cheikh Mouhamadul Fadal diggante bi mu ko bindee ba nopp sëñ Tuubaa xoolal ko ndax sëñ Tuubaa bu bëggoon alxuraan sëñ Tuubaa ni mu ko tuddee woon mooy fonk texe fañ tàbbi sawara wallaahi fa innahu al urwatul wusqa fa mumsikuha gaddan yafuusu la dal mawla bi jannaati waaye wahwal huda wa siraatul mustaqimu lana fa kullu man aafahu laaqa shaqaawaati alxuraan nag daa mat a fonk ndax wenn araf bi moo gën rasulullah wa xarfunaa waaxid min alquran sëñ Tuubaa neen afdalu min nabiyinaal adnaan te kii kat buñ la nee lii ko gën bàyyi sa xel rasulullah mi nga xam ne bi ñu koy nomee ak nubuwaam booba maamam aadama mi ngi ci ban ñu di ko tabax te bëreegut nubuwatahu xablal baraaya xadin jalat lahu sabqu xiinal jaddu fittiini yoxsinu salli ala man juila xayri nabiyin fudila xiina abunan jadala fi tiinihi wa azim kon buñ la nee moo gën kii loola mat naa fonk moo tax sëñ bi bu musaan a gis alxuraan day mel ni lu tàggoog saw ngir bëgg gi nga xam ne bëgg na ko moo tax ba mu ko bindalee sëñ Fallu kaamil ba yéeme kaamil ba rafet mel na mu war a mel ndax sëñ bi mooy borom alxuraan moo tax nii ko gars yi daan xoolee sax daawu ko ni xoole li tax mooy nee na sëñ bi dafa yéeme bëgg Bamba gis nga Rasulullah dem ba ci yàlla ni ko Ahmadu mii na may liggéeyal alxuraan a dem ba ci yàlla ni ko boole maag Bamba dafa tàqaliko ak moom raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdullahi loolu it moo dal alxuraan raamal kitaabu kawnuhu ma'i bila tafarruqin wa umri xatqu bila nee na alxuraan it gars yi dañ koy jàng di ko mokkal ni ñu waxee rasulullahi noonu la ma suñ borom ni iqra ni mu ko waxee iqra noonu la may wax ixfas moo tax mu ni alxuraan a daw
ñëw sey ci sama dënn bi ak sama loxo yi. moo tax kon awrasani kitaabullahi. awrasani kitaabu rabbillah bi fadlihi wa ni'ma rabbillah waaye daa weneen wu gën a yéeme sax loo xam ne alxuraan a daw ñu ni ko fu mu jëm mu ni ñëw sey ci sama dënn bi ak loxo yi ni dënn bi mokkale alxuraan noonu la ko loxo yi mokkale farra ma jóg te kañ waaja daa way ngeen gi yoneen ba yoneen fal ko muy xun bu boromam Cheikh Ahmadul Khadim ma jóg te kañ waaja daa way ngeen gi yoneen ba yoneen fal ko muy xun bu boromam ma way ko te kañ ko ndax mu dolli may géwël de sañ naa wareelu di kañ boromam ma nettali fi jalooreem te sulli fi ndamam te wax xar baax yu tax ngeen xam boromam xëj la yàlla fal xam nañ maqaamam ca xar baax yaak ca may ya xam boromam ña xam yàlla ak ña xam yoneen ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa Sëriñ Bamba jaar boromam ña xam yàlla ak ña xam yoneen ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa Sëriñ Bamba jaar boromam te wax ji de moo ko wax ba kon noonu yo yóbboo ku dingar wax ji de moo jiw ak boromam ca géej ga la Bamba lambe yàlla ba fekk muy géej mu tànk ca leeri xay bu ya naan boromam ca géej ga la Bamba tibbee ndambi xam-xam ba for yor aliwa xalim ak boromam ca géej ga la Bamba dàqee seytaane ki gaayam bu ni maaj muy taxaw faratay boromam Sëriñ Bamba amul maas te kenn wuru ko raas kemuk Bamba amul faas saka fi Bamba. macha allah yaakaar naa nag li ñuy wax naan ñoo ngi yegg terminus waaye mu mel ne que ñoo ngi yegg terminus yaakaar naa leen rek li ñu ci wax mooy Sëñ Fallu fi mu tegoon Sëñ Tuubaa ci bëgg ci cofeel yaakaar naa ñoom njabootu Sëñ Fallu gi fa lañ teg Sëñ Fallu ndax it boo xoolee Mbàkke dañuy waxtaan rek waaye fi mu ne xéwal gi yëpp fi mu ne ngir rek wax fa dëgg yàlla barkeeloo ko mu mel na tey nag ñoo ngi màggal wax fa dëgg yàlla waaye kon ñu ngi leen di invité yéen ñëpp xam naa waaw ñu ayca waaw xam naa ne bu ko defee bëgg Bamba moom aw tur yaa ko dàqale ci réew mi bëgg Bamba moom xam nga bëgg sëñ Tuubaa maanaam bari na lu ñuy jiiñ Sëñ Fallu maanaam bi mu koy def ko ngir baatin de bëgg Sëñ Tuubaa la ko defee ñu toll ni njëréer yi ñuy dàq ko ngir daa jékki-jékki rek gis njëréer yi leen dàq de daa toog sëñ Busu sëfoor droité ndax bu Sëñ Fallu ma saani ñëw sëñ Busu sëfoor kalaan klaxonné bu baax dañuy xam ne Sëñ Fallu ne ci oto bi su klaxonné ndànk murit yi xam ne mu ngi ci biir oto bi su baax nag ñu xam ne nekku fi murit yi bay ba yàgg rek seen sëñ bu chauffeur di ñëw ak oto bi klaxonné ndànk ñu daw indi toogu xam ne Sëñ Fallu ngi ci biir oto bi naka la toog daal di siggi teen xool àll bi mu fees del lekk njëréer busul lu mu doon ah Mbàkke lii de léegi la fi ñëw mu ne ko lu nar ah Mbàkke xaw ma lu nar de nel doo nga ñu jàpp ci genn dañ ko jàppee genn déggal Sëñ Fallu li mu ko wax ne ko neel sa ñii lii lees di yàqoo amu fi li fiy ñore ci jumaay Sëñ Tuubaa ji la jëm nga xam ne bëgg Sëñ Tuubaa ak jumaa ji la li fiy ñore ci jumaay Sëñ Tuubaa di jëm wax leen ko bàyyi ko mu bàyyi ko mu dugg ci bokkam yi keroog dañ ne njëréer baaxul gont waaye keroog dañoo gont génn àll ndax njëréer baaxul gont waaye keroog dañoo gont njëréer xëy rek lay dox guddi waaye keroog dañoo gont te laalu ko da ko ne waxal sa ñii lii ñore ci tool bii ci jumaay Sëñ Bamba ji di jëm kon bëgg Sëñ Bamba ak jumaa ji moo waral mu dàq njëréel yi mu doon biñu naan xiif mott ak rafle mott ak yi ñuy wax yëpp jékki-jékkiwul rek xëy naan xiif mott ak yooyu déedéet lu mu def rek ci bëgg Sëñ Tuubaa tax daa xëy woo mag ñi ñëpp ñoo mooy nañ liggéey jumaa ji mag ñi ne ko talunu ko lu tax jumaa ji nga xam ne yàllaa ko fayee Sëñ Tuubaa ci géej gii malaaka yi taxaw di xaar ngir nu jox leen ndigal nu liggéey ko Sëñ Tuubaa bëgg nu defar ko noonu ngeen ne lu mënuñu ko lu tax bu ngeen ko mënul ñu woo malaaka yi ñu def ko ñu ko Mbàkke dañ koo tëlut lu tax tëlu leen ko ñu ne ko danoo xiif danoo ràmm danoo rafle xam nga ràmm ak ràgg ak rafle moom mënta ànd ak tabax jumaa ko Mbàkke tëlu nu ko neen tekk ba gaawu ma wax ak borom baraag bi maanaam di circonstance buñ ko mas a fekk rek bëgg Sëñ Tuubaa ak ko yóbbee ci lay ne yoxoos nag dugg ca barab ba ca samedi ja ndax gaaw la daa wax ak Sëñ Tuubaa bari na ñoo xam ne photom bi mu yor kaan bi sol bot ya keroog la cay jëm ndax soo xam boobu moo waral suñu waaxu yi tey keroog bam ci ne yoxoos ci la ko wax bay di yaa saydan firma ay nii xel la sa
wa yaa muhiban nag foo di daram saw inni hataytu li waj ilay saahirkum ab kii bii nag ne la maar joxoo men suñu ànd ko ànd war lii woon ma sa xel faxaran daal di dikk nag mu ne ko ina maam rosera da say ana yàquloo kun fay ko nanguñu salaam mais sëñ Fallu génn naa fi ñeenti yi ñu ne ko Mbàkke lu xew mu ne xiif mot ram mot ragg mot afle mot ñu ne ko Mbàkke loo ko xam ne jiba mut kol daal dara diréet Fallu gal fii ci Tuubaa Njaaréem da nekk acc jumaa jaa ngi at mooma la pes jeex lépp jeex xéewal gi dikk ñu tàmbali jumaa ji kon bëgg sëñ Tuubaa gi sëñ Fallu am kenn fekk ko ci moo tax adduna damaa la waxoon ci tàmbali bi ci léeg-léeg kër Cheikh Modou Moustapha al Karim ba ci kër Soxna Faat Ja ba ci kër Soxna Maymunatu kër Cheikh Modou Moustapha ba ci kër Cheikh Mourtada foofa dugg fekk fa mu bëgg Fallu taawub sëñ Tuubaa bu góor ba ci caatum sëñ Tuubaa bu ji góor fu kër goo dugg fekk fa bëgg Fallu sëñ Mourtala sëñ Fallum sëñ Mourtala neen li ko gën a neex ci adduna mooy tudde gi ñu ko tudde sëñ Fallu mooy jëruñu torondoo yi kër goo dem ci njabootu sëñ Fallu gi fekk fa sëñ Fallu si Tuubaa gi kër Soxna Faat Ja ba ci Soxna Maymunatu foo dem fekk fa mu sëñ Fallu biir kër sëñ Fallu nag sëñ Fallu rek la ñu bëgg ñoom sëñ Fallu rek am ak njabootam génn nu ko moom rek boo xoolee ci seen biir ku ci nekk sa jëmm ngay xool ci sa morom danoo bëggante te kat ñoom ñëpp a bokk nduru seen bàyyi te doo xam ku ci nekk lu mu ko nduru jikko ja ak makarimal axlaax ji ñëpp a ko yor kon nu ngi leen di seeral ne fii ngeen ñëw tey bëgg Bamba ci télé bi Talibé TV ndax bëgg Bamba boo indee Talibé TV mën naa lu ne te Talibé kat ci la sëñ Tuubaa ne ndax sëñ Fallu nee na ci maa ngi ci Talibé gi rek ndax sëñ Tuubaa ne nañ ma moytu ngir ñoom laa am na ngeen ma moytu ci sama Talibé yi ndax ñoom rek laa am ndax ne nag moytu leen ma ci sama njaboot gi ndax man la nu am sëñ Fallu ci bàyyi bi Soxna Faati ci la jóg dem ci Talibé ne man li sëñ Tuubaa am ci laa ne mu toll Talibé gee tax di kon bu fekkee Talibé TV day ñëw ànd ak bëgg Bamba koy Talibé gi ci la lépp xew léegi nag su ko defee di fàttali rek di jéggalu bu baax di wax ne nu ngi leen di siyaare bu baax ci ñëw gi di yaare ko ci sëñ Amdi di boobu di siyaar bu baax jëwriñ ji nga xam ne mooy soxna Mbène mi ak soxna Ndey mi te di siyaar Cheikh Mamadou Fadal mi jëwriñu liggéey bi te di ko tuubal te xanaa di wax rek ne nu ngi leen di siyaar di wax Talibé TV nu ngi leen di woo jannatu ca kër soxna Faati Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal su ko defee di ci woo mboolem yi ñu ko siqal ndax xam naa duñu mën a wax ñëpp waaye dinañu mën a tudd ñenn ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom soxna Maam Faati di leen woo di ci jiital daayira soxna Maam Faati ba nekk jannatu nga xam ne ñoom ñooy teeru bokki taalibe yi jëwriñ ja di soxna Maguette Seck nga xam ne di woo daayira yi nga xam ne moo nekk Njas sëñ Ngoon Diop nekk jëwriñ ja di woo daayira ba nga xam ne moo nekk Ngadd te sëñ Moussa Sène nekk jëwriñ ja di woo daayira ji nga xam ne moo nekk Touba Toul ci turu soxna Taaye Thiaw di woo daayira ji nga xam ne nii ñoo nekk Réfan ci turu soxna Faat Ñing ak sëñ Baara Seen mboolem daayira ya fa ne nu ngi leen di woote di leen xaar ci liggéey bi di woo mboolem daayira bi nga xam ne moo ne ci kër gi daayira bëgg soxna Maam Faati Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal nga xam ne ñooy ànd ak bokki taalibe yi dem fa di woo képp koo xam ne nii soppeb soxna Faati nga ndax li nga xam ne séq nañ ko ci réew mi ak bitim réew akuk bëgg lépp duñ leen mën a woo ci bopp jotaay waaye daal bu nu woo setpe ñi nga xam ne nii nguy càndige soxna Neexu Fay moo fa ne ànd ak bokk yëpp di ko waaj waaye daal nu ngi jox ñëpp rendez-vous di leen woo di leen xaar ci janatul maxwa waaye nag li ñu ciy bokk ñaan di ko ñaan soxna Maam Faati Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moom la nu yàlla wërsëgale ba nu maanaam Kazu Rajab yàlla na fi yàgg nu yàgg a màggal di ñaan yàlla nanu bokk ànd dem ci jàmm ñëw ci jàmm te ñëpp am xéewal di leen tuubal nag ndax xam naa jotaayub Sëñ Fallu daa amutub tàmbali amutub yem waaye di siyaar baax soxna Daba Baye Fall nee naa ko léegi pas-pas lu am solo la fi mu toll nii bu yéen xaar gi leen soxna Faati di xaar ndekete boobu soxna Daba mii nu fi téye ndax bu dul woon loolu duñu fekk te wax naa ku baax ci bëccëg ba ku baax ne ñëwal maa ngi lay xaar ginnaaw bi ku baax yëfi taalibe dal ko ndax moom bu liggéeyal xasee Sëñ Tuubaa xasee jot dootul am sago moom fekk demut jëli ndugg maye indil ko Sëñ Tuubaa du nekk jàmm ndax moom ngeen fekk muy dem marché pour duggi dokkul ci doomi Sëñ Fall yi toog ñu koy defal lépp fi mu toll da ngeen a fekk muy summi ko jëm marché nduggi lay def nii jël ndugg ma indi ko lu muy doon noo koy bokk ak noonu barki borom Tuubaa lu mu Sëñ Tuubaa daj ci Sëñ Fall daj ci Sëñ Tuubaa rek mu ngi koy daj ci Sëñ Fall di ko ñaanal yàlla sa borom may ko wér ak kattan di ziar sunu waajur wi nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara di ñaan yàlla na yàlla dolli ko wér dolli ko tawféex waaye daal nu ngi leen di wax ne waa Talibé TV di ngi leen di ziar di leen ñaanal te wax rafetlu teew gi ngeen fi teew fii ci xayra ndax fii ñu toog ci salle bi mooy salle bi sëñ Modou Bousso Dieng mii ndax fii mooy ndindi que sëñ Modou nekk nii fii la sëñ Modou waxoon ne ko ku jégg buntu kër gii lu mu la wax may dégg te lu ma dégg wax ko sëñ Fall waa ji buntu kër gi rek
kon Talibe TV na xam ne jéggi na foo xam ne nii lu fa ay aajo sëñ Modou koy dégg kii nag moom lu mu dégg Alaaji Fall loo koy dégg ndax nee na toog naag ñoom soxna Fatou ba yàgg mu ne ko may dégg ngeen di wax sëñ Fall rek ñam leen ma seet ñam leen ma waaw am na bés moom mi wax nañu ko danoo nekk ci kër gi ñu ñaanal sëñ Sidi Muxtaar nu ñaan ba noppi li koy dikkal ko mu ne yéen a ngi wax sëñ Fallu waaye nag xam naa ne sëñ Fallu ab taalibe rek laa waaye ñam leen ma keroog yaakaar naa nun ñi ko ñam xam nañ ne daj nañ dara kon yàlla nañ ko yàlla fi bàyyil dolli tawfiix di ziar bu baax soxna Bintu mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi di ko ñaanal gudd fan ak wér bi jaay Cheikhuna Ahmadul Khadim nu ngi leen tuubal baax a baax naa bëggoon nañ mu gën a yaatu waaye fi mu nu fekk la ak tawfiix waaye nag li ci des dañ koy di joxe rendez-vous jannatu nga xam ne fa lañ koy àggalee ñoom Cheikh Sall ak jàngkati xasida yeeg bokki taalibe yëpp incha allah fa lay àgge bu neexee yàlla incha allah rabbi soobee yàlla incha allah. waaw xam naa di la ñaanal suñu borom defal la tawfiix di sant bu baax si seen kii bi suñu borom gën ko yaatal ba mu gën a yokk te xam naa di ngeen ci am tawfeex jooju loolu moom maa koy sàkku ci ku baax bu gën leen koo ñaanal mu gën a yaatu bu baax a baax a baax a baax ñu ñaanal ku baax ki rek mu yàgg fi lool te ànd ku wér ziar suñu jigéen bu baax maake muy Adja Adama mooy ki nga xam ne moom kenn maa ngi koy ziar bu baax nga xam ni Kazu Rajab gi lépp yére yu bëri la jënd jox ma ko ñi ko ziar bu baax a baax lii ma sol moo ma ko jox ak yu bëree bëri yoo xam ne mi ngi foofu boole ci àddiyaam kon ñi ngi koy ñaanal di ko seere ci kanamu ku baax kii ndax ñu nit amuñu ku dul moom moo tax buñ ñu defalee dara rek moom la ñuy fexe mu dégg ko mooy suñum Sëriñ Tuubaa mooy suñum Sëriñ Fallu mooy suñu lépp ñun moom rek la ñu am Mbàkke kon ñi ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ko wér jëwrin kàddu yi rafet na waaw moom suñu lépp la waaw ndeysaan waaw ndeysaan dëgg la wallaay ndeysaan wallaay moom daa baax moom kii ku yow moom daal xam ngoog rek jëwriñ moom daal yàlla da ko waaye nag laa xarwa daa baax kii mu nekkal moom mi ngi noonu noonu rek la mën a mel kon ñu ngi ñaan bu baax a baax ndax diw niinu dëgg la diw li ne niin ndeysaan waaw dëgg la ñëpp nañ ko sant laay rek niin dëgg la Pape Maguette baaxu Pape Maguette amut wallaay ndeysaan wallaay lu ngeen gis ci safaan sama jikkoy bopp dëgg la waaye lu baax mooma wallaay ndeysaan ndax bi nu yàlla booleegul maa gaañe yem dëgg la wér na kon bu nu taxoo nu may génne ci gaañ yi kon moo baax dëgg la diw moo gis la diw niin rek la niin wallaay dëgg la ngeen di wax yëpp fi mu doon nii ay yére ci xaalis boo ko di may def moo ko defee ci kaso bi la ñu maanaam moo koy jéem a wallaay moo koy toppandoo ci kaso bi la dëgg la jërëjëf waaw kay jërëjëf kon maa ngi sant bu baax macha allah jërëjëf am nañ mbégte bu baax a baax kon Adja Adama maa ngi lay jaar bu baax di am mbégte bu baax a baax ci jëf yi yëpp di ñaan ñu ngi ñaan bu baax suñu borom defal la tawfeex soxna Mbène Ndeye Binta maa ngi lay jaar yow sama diggante ak yow xam nga ma xam yal na yàlla taxawul la boppam gis nañ yi fii jot ak jàpp gi ak yëpp yal na yàlla kartanal la boppam soxna Mbène yow moom ni ko jëwri waxee noonu la demee moom mi ngi noonu Baye Fall yaa kuréelal jotaay bi mënoo foon a ñàkk Mbàkke yal na nga fi àgg déwén waaw waa kay jërëjëf macha allah xam naa ni dañuy delloowaat njukkal bu baax a baax soxna Mame Faty Mbacké xayra moom sëñ Fallu wax fa dëgg yàlla yaakaar naa moom sëñ Fallu rek dafa doy benn nit a dox sa digganteeg sëñ Tuubaa bu amuloon sëñ Tuubaa sax waaye ñu am sëñ Fallu rek fi mu ne dañuy doy sëg wax fa dëgg yàlla sëñ Fallu rek dafa doy wax fa dëgg yàlla ndax ku sëñ Tuubaa ni mënuma ko woon ñàkk dafa doy sëñ Tuubaa la kenn xamul ku mu rek waaye wax fa dëgg yàlla sëñ Fallu rek dafa doy kon Mbàkke wallahi ndax rek borom xam-xam yëpp dajaloo nañ ci doom mooy secret way jur kon wax fa dëgg yàlla bu ñuy wut sëñ Fallu di ko wut ci màggalam gi buñ ko amee day doy man nag tàmbali gi dama doon wax màggal waaye Mbàkke nekk indi xéwal gi nag mooy màggal nanu barki sëñ Tuubaa waxtaane sëñ Fallu màggal nanu fi mu ne waaw rendez-vous mag yow incha allah amiin barki sëñ Tuubaa amiin barki sëñ Tuubaa mu mun nu tudd sëñ Modou Seye nag te duñu wax fa dëgg yàlla sëñ Jili xalifaam ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te gën a wér ak sëñ Murtada macha allah doomu sëñ Jili ak Papa Yoro nga xam ni moo tax ma xam sëñ Jili moo tax ma xam sëñ Murtada dëgg yàlla moom sama goro la sama xarit la sama lépp la Baye Mouhamed Fadal waaye nag sama frère bi nga xam ne mooy sama caméraman bi dëgg yàlla moom moo ne ci gannaaw moom li liggéey bi di rafet yëpp wax fa dëgg yàlla lépp moom la macha allah sawar ci macha allah kon rek jotaay moom Mbàkke ya lépp yéen la amiin yàgg lool te amiin yaa amiin amiin yaa rabbi kon dégg nga